waaw gannaaw kàddu yooyu noonu xam naa ni loolu moom moo doon tëj bis bi kon dañuy ànd teewlu kàddu cant yi nga xamante ni yaayu daara ak baayu daara ak sëriñ Fallou Ka yëkkati woon nañ ko jëmale ko ci mbooloo mi nga xamante ni ñoom ñoo leen doon jàppale ci liggéey bi am solo di ñaan yàlla suñu borom nangu lépp si barke mag ñu baax ñi si barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di leen jox dig daje ba déwén incha allah ànd ak seen chaîne YouTube Nour TV. Assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu mbooloo mépp di nuyu suñu kilifa yi ñu fi fekk bàyyi wu ñu kenn muy góor muy jigéen bàyyi wu ñu kenn di wane suñu mbégte ci bis bi di nuyu kii nga xamante ni suñu nuyoo dañ koy gën a fësal ci kii nga xamante ni mooy sëñ Ibrahima wax dëgg yàlla na nga xamante ni képp koo xamante ni lu taq ci fàllu la ak képp koo xamante ni sa doom mi ngi jàng ci daara ji kontaan na ci yow bu baax ndax ñetti at yi nga xamante ni moom la ñu def conférence bi wax dëgg yàlla ni ma la gisee nga ànd ak fàllu gisuma benn soppiku boo xamante ni dafa am ci yow te yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni suñu borom mooy wax ni anna saalisu sarikayni maa lam yaxun ahaduhuma shaibuhu fa iza xaana xarajtu min baynihima nee na suñu borom mooy wax ni ñaar ñoo xamante ne dañoo ànd te yàlla rekk tax man yàlla maa leen di ñetteel fekk kenn ki warul moroom ma waaye nag bu waru amee rek ma génn ci seen diggante ci diggante bi amul wor kon nañ xam ni diggante bi yàlla ci boppam mi ngi ci kon yal na yàlla saxal seen ànd bu baax a baax a baax kon ku nekk war na dégg hadis boobu rawatina ñaari way dencante dañoo war a ànd te yàlla rek a tax ndax suñu boroom gunge leen wax ci mbooloo nag dafa nekk loo xamante ni lu diis la nekk loo xamante ni lu jafe la rawatina ngay wax ak ñoo xamante ni li ngay wax ñoo la ko gën a xam wala nga dem ci mbooloo moo xamante ni ña ngay waxal sa ay kilifa ñoo fi toog moo tax wax dafa nekk loo xamante ni lu jafe la ba tax na lépp loo xamante ni wax nañ ko mu jub dañ koy sant suñu borom xam ni ndimbalu suñu borom la lépp loo xamante ni wax nañ ko mu dëng dañ ci jéggalu suñu borom di baalu àqu mbooloo mi ñu xam ni nag doomu aadama mooy wax te doomu aadama day juum doomu aadama day fàtte loolu ñu bàyyi ko xel bu baax comme que yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ni anna basarun mislukum ansa kama tansuuni fa iza nasitu fa zakiruni rawatina keneen ku dul moom yonent bi moo dem ba wax ni nit laa comme yéen damay fàtte comme ni ngeen di fàtte su ma fàttee na ngeen ma fàttali rawatina nag ku dul yonent bi waaw bu ko defee ñuy ñaan suñu boroom yàlla bu ñu nekk ay naafeq ci suñuy kàddu ñuy ñaan suñu borom yàlla bu ñu nekk ay naafeq ci suñuy kàddu ndax naafeq foo ko fekk day defaru ba rafet sol lu yiiw waaye li muy wax ci làmmiñam ci suñu borom ba nit ñi ku ko dégg ne iskay ak la nekk ci xol ba dafay wute loolu yàlla na ci yàlla musal moo tax suñu borom di wax ak yonent bi ni ko wa izaa ra'aytahum tu'jibuka ajsaamuhum wa an yaqulu tasma' li qawlihim waaye nag ka annahum xusubun musannada kon di waxee naafeq loolu baaxut da ngay gis nit ki buy wax dëgg dëgg gu muy wax day génne ca xol ba lay génne da ngay gis sëñ Ibrahima bi wax xol ba wax ji sa xol ba lay génne te bu génnee ci xol lay dugg te xol bu mu dugg borom jariñu kon sëñ Ibrahima ñoo ngi lay gërëm bu baax a baax ci kàddu yi nga xamante ni yaa ngi koy jotal ñuy fàttali ñuy jottali nag dañuy jottali rek kàddu yoo xamante ni dafa jóge ci suñu waajur muy góor gi sëriñ Samba Ndiaye Ka kàddu yi nekkul lenn lu dul kàddu soññe muy lan nan ragal suñu borom di jaamu suñu borom bañ koo bokkaale ak dara ñu xam ni képp koo xamante ni yaa ngi bokkaale ak suñu borom dara doo dugg àjjana de àjjana lu muy neex suñu borom u'iddat lil muttaqin ñu ragal yàlla la ko préparé la ñu ragal yàlla ñooñu la suñu borom préparé àjjana kon loolu nañ ko bàyyi xel
bu baax a baax a baax a baax a baax ndax suñu borom moo ñu ko wax moo ni inna allaha la yaxfiru an yusrak bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha mën naa jéggale du jéggale ku koy bokkaale mën naa jéggale nag bàkkaar bu dul bokkaale kon bokkaale nañ ko moytu bu baax a baax li lépp nag ci kàddu yu góor gi nga xamante ni moom rek la ñuy jottale moo tax Seydi Alhaaji Malick Sy di wax ak ñun ci bokkaale na ala axlisil ahmal wa alam bi annahu xuyuran fala yarda qulubu tasuwu maa ngi lay xamal ni na nga sellal sa xol bi na ko sellal na nga xam ne suñu borom dafa fiir bëggul ku koy bokkaale te képp koo xamante ni yaa ngi bokkaale suñu borom du la nangul ndax suñu borom du nangul borom xol buy bokkaale kon yàlla nañu yàlla musal ci bokkaale loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax kon nan xam ne àddina bii du kër xamante ni waaw te àddina ay tërëm maanaam ay këram ay terrain boo ci doon jënd tey boo laajee terrain bi ñaata ñu wax lu seer sàkkantuma ak àjjana bi nga xamante ni suñu borom da koo tabax ba mu àgg amul fay amul dara da ngay dem rek dugg moo tax képp ko la yombalal àjjana ma ngi lay nax nan jàmm yàlla te ragal yàlla moo tax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul di wax ni rajaau jannatin bila taaati bi sunnatil maahi xururun yaati ngay yaakaar àjjana ti jaare boo ko ci topp sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na da ngay nax sa bopp rek da ngaa war sa bopp waaye na nga xamante ne àjjana doo fi dugg kon képp ku bëgg àjjana na nga topp sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee nga mën a yaakaar àjjana waaye topp sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba bëgg a yaakaar àjjana da ngay nax sa bopp doo fa dugg loolu nañ ko bàyyi xel bu baax bare na koo xamante ni ñoo ngi koy woowee soppe yonent bi rek lay dégg ti bokkut ak yonent bi pas-pas jëfewul ndigal bàyyiwul tere kooku tamit mi ngi nax boppam kooku la Seydi Alhaaji Malick Sy di wax ni wa laysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabiin sunnatil muxtaari taxtanimi gars yi nañ bàyyi xel li mag ñi di wax naan di bëgg nit ki gis nga boo ko bëggee da ngay bokk moom pas-pas gis nga Kanhaan ki nga xamante mooy doomu yonent yàlla Noox li ki indil jafe-jafe yépp ñàkk bokk bàyyam pas-pas te kan moo mën a taxaw ni maa gën Kanhaan askan yonent yàlla Noox mooy bàyyam kon képp koo xamante da ngaa bëgg yonent bi da ngaa bëgg moom alama bëgg Sëriñ Tuubaa kooku na nga bokk ak ñoom pas-pas di jëfe la ñu bëgg seen ndigal di bàyyi seen tere loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax moo tax képp koo xamante ni mbooloo ngi topp sa ginnaaw dafa war nga leen di xamal suñu borom bañ leen a wan loo xamante ni lu lay jaamoo mbooloo topp sa gannaaw xamal leen yàlla waaye bañ leen a wan loo xamante ni moom lan lay jaamoo ndax suñu borom mi ngi wax ak ñun ni faskuruni askurkum waskuruni wala takfurun wa fil hadis ñëw na ci hadis man zakarani fi nafsi zakartuhu fi nafsi wa man zakarani fi mala'i zakartuhu fi mala'i xayrun min mala'ihi kon loolu nañ ko bàyyi xel nit boo nekkee ci biir nit bul wane sa bopp waneel suñu borom saa boo wanee suñu borom rek suñu borom wane la mbooloo mu gën mbooloo mi ngi ko wane loolu nañ ko bàyyi xel kon ma am yaakaar ni sëñ Ibrahima yonent yépp daañu toog yonent bi gën ci yonent yi toog suñu borom wane la fa loolu am naa ci yaakaar baax a baax a baax a baax tiit nan ragal yàlla ci suñuy cër ragal yàlla suñuy xol ragal yàlla suñuy làmmiñ rawatina nag làmmiñ moo tax yonent bi ni tuuba liman malaka lisaanuhu texe ñeel la ki nga xamante ni moom làmmiñam kon nañ sàmm làmmiñ yi làmmiñ yàq na lu ne làmmiñ wax na ci nit loo xamante ni ba képp ku gis nit koo ko defaraat sa toogaay moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañu wax ni ala unabbiukum bi akbari kabair xanaa duma leen wax bàkkaar yi gën a rëy ci bàkkaar yi xaalu ñun ñëpp ni ko balaa sahaaba yi ni ko balaa mun leen al israaku billah bàkkaar yu mag yi bokk na ci ki nga xamante ne day bokkaale ak suñu borom ak lan wa uququl walidayni moo tax nañ fonk waajur yi képp koo xamante ni ñàkk respecté sa waajur di dëng sa ay waajur kooku bàkkaar yu rëy yooyu yaa ngi ci te bàkkaar bu rëy mooy bàkkaar bi lay dugal safara wa sahaadati zuur boobu loolu lu jaru moytu la di seede ci nit ki loo xamante ni la ngay seede dara du ci dëgg di wax ci nit ki loo xamante ni rafetut loolu nañ ko moytu
loolu yonent bi da koy dénk saxaaba yi di ko répété ba saxaaba yi naan ko laytuhu sakat aka neexoon mu noppi dégg nañ ko ti danañ ko jëfe loolu nañ ko moytu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax julit warul bañ mbokkum julitam julit al muslim aqul muslim moo tax sa jaamu yàlla kenn du ko nangu fekkee yaa ngi bañ benn julit loolu yonent bi ko wax laa yuqbalu salaati bi xayri tahur kenn du nangu julit koo xamante ne xolam laabul te boo bañee benn julit sa xol laabul loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax bañante nag am na ci ay góor am na ci góor ñi am na ci jigéen ñi waaye nag ci jigéen ñi la ëppee rawatina nag jigéen ñi nga xamante ni dañuy wujje ngeen baal ma àq ci ñoom la ëppee ci benn xiisa rek ñaari jigéen ñoo xam dañuy wujje kenn ki dafa bañ morom mi ba ñëpp àddina bépp xam ne kii dafa bañ morom mi ba benn bis yàlla natt ki nga xamante ni moom la bañ néeg ba di tàkk te fekk ne wujj waa ngi ci biir néeg bi waaye li jaaxal nit ñi wujj wi dafa volontaire dugg ci biir néeg bi génnee wujj bi ñëpp ne ah ñun day jaaxle nañu kii ni mu bañee wujj bi ak kii nga xam bu ko bàyyi woon mu dee ci lakk gi mu dem génne ko wala lan moo tax mu war a def lii biñ ko laajee mu leen tey ji laa ko gën a bañ damaa dégg ni ku dee ci safara da ngay dem àjjana looloo tax ma génne ko kon xam ngeen ni bañ googu baaxul yal nañu yàlla musal ci bañante te képp koo xamante ne bañ nga benn doomu aadama suñu borom du nangu sa julli waaw waaye nag bu ko defee ñuy fàttaliku suñuy waajur yi nga xam ñoo ñu meññ ndax bis bi bisub alquran la waajur yooyu ñu si jiital suñu waajur soxna Seynabou Diop boo gisee ma jiital ko donte suñu waajur bu jigéen Issa Gueye moo njëkk dem waaye dafa jiitu si suñu waajur kon lépp lu ñu def rek dañ ko ciy jiital ñuy ñaanal soxna Seynabou Diop yal na yërmande suñu borom ak njëgal suñu borom law ci moom ci barke bisu alquran bi di ñaanalit soxna Issa Gueye di ñaan njëggul suñu borom ak yërmande suñu borom yal na law ci moom mas na maa wax ju rëy boo fekk maa ngi jóge daara ja nekk daaru ñëw ci kër gi bi ma ñëwee bay ñibbi bay demaat ca daara ja fekk boobu mi ngi Pikine yor benn kesk di jaay mburu ba ma demee keroog mi ngi tombé sedd bu métti mi ngi sol benn pile teg ci benn grand boubou waaye li sedd bi métti dafa sumi pile bi jox ma ni ma leen rek laa lay dénk na nga fonk sa njàng te na nga fonk sa baay bañ ko yemaleeg dara moo tax sama baay mënu ma kaa yemaleeg dara su ma gisee képp koo xamante ni ku fonk sama baay nga kooku tamit yow du ma la yemaleeg dara moo tax fàllu na nga xamante ni am nga lu rëy ndax sànq damaa toog waxtaan ak sama papa mu wax ma ci yow loo xamante ni dama ne la di nga bëri ay ngërëm ndax sa waajur gërëm na la wax ci yow seede ci yow lu rafet waaw seede ci yow lu rafet wax dëgg yàlla sam tante wali ma te sall tamit ñoo ngi koy ñaanal yàlla na yàlla guddal fanam yàlla may ko wér ba yéene gi ni am ci moom yàlla na yàlla àggale yéene bi moom it mu yéene ngërëm ne nanga ma gërëmal fàllu santal ma ko kon na la leer ni sa waajur waxuma la bala may ñëw sa waajur sax suñu borom kontaan na ci yow yonent bi kontaan ci yow Serigne Touba kontaan ci yow sa waajur wa ca àllaaxira soxna Seynabou Diop kontaan ci yow sa bàyyi sëñ Samba Ndiaye ko kontaan ci yow kon yow waxal alhamdulillahi rabbil alamin waaw sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ba nu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen di nuyu yéen ñépp macha allah kontaan rek di wax alhamdulillahi rabbil alamina comme que dugg nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim yi àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamina kon sant yàlla war nañu bu baax a baax dolli ci liñ ko santoon di commencer sant bi di ko tàmbalee rek ci sëñ Ibrahima Pouy macha allah amuñu sa fay dañ lay bàyyeeg borom bi subhanahu wa taala moom mi mën a fay jaamam mu fayal nu la ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa taxawaay rafet na torop ci daara ji dañuy wax naan temps dafa jafe waaye tubaab fakkaala macha allah yow sa temps def nga ko ci diine surtout si daara ji danga ciy def sa temps def si sa alal lépp macha allah mat na ci daara ji kenn amul sa fay dañ lay bàyyeeg yàlla yàlla na taxawaay bi yàgg yàlla na yàlla dëgëral baat bi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ma jógee foofu tamit may gërëm fàllu sax waruma ko gërëm dama ko war a ñaanal yàlla na ko yàlla lafal cat ndax ndaw la te mu nekk ci yoon wu jafe macha allah yoon wu nga xamante ni gudd na lool
bare torop ay dëkk yoon woowu nag xale bu ca nekkee danga ko war a ñaanal yàlla na ko yàlla lafal cat ndax fàllu bu ñu toogee fii di ko gërëm mën nañ xëy suba ba jant so duñu pare ci moom kon kooku ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla jàppale yàlla na ko yàlla dëgëral ci barke Seydina Muhammad lu mu man ren yàlla na man déwén lu ko ëpp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gërëm gi nag du sama gërëm man kese de dama toogal fii yaayu ndongo yépp laa fi toogal ndax tey jii ñoom ñépp tey jii bu fekkoon ni jot bi am na ku nekk di nga jël parole wax ci Fallou comme que ñoom nag mënuñoo toog fii man mi fi toog dinaa leen jàlleel seen kàddu Fallou ñoom ñépp ñu ngi lay gërëm ñu ngi ñu tëyale suñu njaboot gi jàngaloo leen rek yan ci danga leen jàngal yar xale yi teg nga leen ci yoonu siraatal mustaqim ndax ñun lépp lu ñu waroon def ci suñu njaboot gi defal nga ñu ko ndax li ngay defa xale yi ñun sax defuñu ko ak ñoom ndax ñun xale yi bu ñu xëyee ñoo ngi ci yow ba ngoon jot doo sonn doo tàyyi kon kooku yow sa ngërëm ak suñu ngërëm ak yow am na tàmbalikaay waaye amul yemukaay kon nag ñoom tamit ñoo ngi lay ñaanal yal na la yàlla jàppale ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom tamit yeyoo nañu ngërëm ñoom yaayu ndongo yi yeyoo ngeen ngërëm macha allah seen taxawaay rafet na torop ndax woote ñu wuy si la ku ne xam na ni jafe na te boobu ba léegi noppaluwu leen benn yoon yéen ngi dagg seen yitte di ñëw di wuy si mënoon ngeen ni ñii lakkal nañu semaine bu ne ñu ni ñëw leen wuy si te buñ ñëwee duñ ñu wax fu la duñ ñu wax fayda waaye defu leen ko heure buñ leen woowee ngeen ñëw teew liñ leen di wax même bu leen ñoru sax dana di ngeen ko déglu lépp lu ni leen lii la ñu bëgg ci xale yi di ngeen ci ànd ak ñun kon kooku dañ leen di bàyyeeg yàlla xéewal gi tamit macha allah seen loxo ñëw na bu baax a baax a baax a baax lu ngeen fi ñàkk ren yal na leen ko yàlla fulal mu nekk ay million ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla mën na ko te dina ko def incha allah di gërëm tamit dëkkandoo yi seen taxawaay rafet na torop ñoom tamit ñoom ñépp ñëw nañu indi nañ seen participation di gërëm tamit soxna jaara moom tamit macha allah yaay ju mat yaay la kon tamit moom tamit ñoo koy sant di ko gërëm duma wax ba pare tamit te santuma sama waajur muy sama papa maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndax jur nañ ma fan ma war a jure teg nañ ma ci yoon siraatal mustaqima kon kooku mënuma wax ba pare te duma ko gërëm di ñaanal aussi sama yaay fa mu nekk yàlla na ko gënal fi mu jóge ci barke Seydina Muhammad ak képp kum fa fekk ak ko fa fekk am na benn kàddu bu nga xam te ne nag duma wax te waxuma ko ndax li ko waral yépp liggéey waajur yi la kon donc ñun tamit war nañu liggéeyal suñu njaboot ndax bu ëllëgee ñu mën a am lu baax mooy déggal suñu kilifa yi ndax baafakal macha allah góor amul lu dul baatam góor amul lu dul kilifteefam loolu nga xamante ni moom la góor am ñun jigéen ñi nañ leen bàyyeeg loolu ñu am ndax ñu mën a am doom ju baax ba bu taxawee ni dama ni ñépp déglu ko loolu rek moo am solo ndax liggéey bii lii ku ko xool xam ni Fallou macha allah yaayam liggéeyal na ko kon nag ñun tamit nañu góorgóorlu liggéeyal suñu doom yi ba lii sëñ Fallou am suñu doom yi am ko di wax nag salaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu maa ngi jég wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi nuyu ñi fi nekk ci tànt bi ñëpp di nuyu Fallou di nuyu Pouy di nuyu yaay daara di leen sant di leen gërëm di nuyu dëkkandoo yi ak waa organisation bi ñi xam ne ñoo ci baas yeeg seize yeeg jëli beeg lu nekk ñu dugg ci ba yenn heure yi yoo xam ne si nii am na si ñoo xam ne sax suba teel gi dañ leen a dem yeey ndax sonn Moussa moom kenn amul fayam moom fanaan na fi làqatu ji nelaw ba yenn heure yi ñu dem wëri ji ko ba gis ko
indiwaat ko te boobu ba léegi mi ngi fi dawul waaw di sant yi sunu gan yi xam ne ñoom it ñoo nekk ci organisation bi ñëw fi ñoo ngi gis nañ seen taxawaay ñoo ngi sant bépp yaayu élève bu fi nekk parce que gis nañ réunion yi metti woon na yéen ñëpp yéen a ngi bàyyi seen yitte di ñëw ci kër yaay daara di sant it seen borom kër yi parce que ñoom it buñ leen bàyyiwul woon yooyu yëpp doo leen ko mën waaw kon man xam naa ni li may wax du bari damay gàttal rek parce que liñ fi war a sant yëpp buñ fi toogee ba fajar di ko sant ci fàllu ak daara ji ak dëkkandoo yi kon duñ fi jóge di gërëm sama waajur bu baax a baax a baax parce que xale kat am na yoo xam ne bu ci nekkee ñu yaakaar ne moom moo ci bëgg a fés wala moom moo ci bëgg ñu gis ko ci fekk moom sax dafa làqatu ba sonn te am na yoo xam ne avant mu ciy dugg waxtaan na ceeg borom waxtaan na ceeg waajuram ba pare kon sam papa maa ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam ak bépp mag moo xam ne si ni yaa ngi ci soor dàgga gii soor jaañ ba ci sunu gox bii yàlla na leen yàlla guddalal seen fan ak sama tante ja ca kër ga sama jabaru mag yeeg maanaam ñépp daal yàlla na yàlla guddal seen fan ak sunu njaboot yi yàlla dëgëral leen ba li ñu bëgg ci seen dënn yi ñu def ko ci alquran yàlla kàttan fàllu ba yàlla bañ koo ba seytaane bañ koo gàllankoor ci dara ñoo ngi ko koy ñaanal sunu yéene nag moo bari ci fàllu moo tax bu nu ñëwee fii du nu bëgg lekk du nu bëgg naan dañuy bëgg di taxawee guddi gi ba mu jeex tey nag ñoo ngi sant yàlla ba heure bi yamee fii daan na gën a guddee nii kon ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax maa ngi wax nag képp koo xam ne si ni nii daan nga fi teew te gisatuñ la maanaam am na ñu fi manqué yàlla na yàlla yërëm leen taxaare leen àjjana ñin fi gisoon daawaati jéeg ba ci ren gii yàlla na yàlla gën a guddalaat seeni fan te jox leen loo xam ne si ni nii daan ko mën a taxawoo seeni njaboot asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين الحمد لله الذي قد ستر معائبي بفضله عن الورى حتى يظن أنني ذو الدين وعزمه شحني كل حين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokk jullit yi ñi may dégg wala ñi may jàkkaar lool ñoo ngi leen di nuyu bu baax kaddu yi ngeen gis nag ñu yëkkati ko du kaddu dara dul kaddu cant ak xol bu sedd ci bis bi nga xamante ni taxawaloon nan ko sunu borom jagal ka waaye jagal googu mu ko jagal mu jaar la ko ci ay doomu aadama ñooñu nag lañu am yéene sant leen bu baax a baax a baax ngir ñu nu jàppee ci bis bi ñëpp daal ñoo ngi leen di sant képp koo xamante ni jàpp nga si rawatina ñii nga xamante ni maa ngi leen di tudd ku mel ni ki sëriñ Abdullahi Diop ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax ngir ni mu jàppee ci bis bi def ko yitteem di si ñaan yaatal nu ci këram lu ne xale yi dañ ko fay def waaye alquran gi mu ko ni mu ko jarale tax na mu yaatuwoo xale yi moom ñu ngi koy sant bu baax rawatina ak soxnaam Mam Jaara Ka mi ko jàppale moom ci loolu moom ñu ngi koy sant tam bu baax a baax ñu koy ñaanal yàlla na tur gën a wuyu borom ndax fa turundoom jaaroon ma ngi fay jaar ngir bëgg alquran moo dem ku jàpp ci daara ji la ak bis bi lool bis bi nu taxawal ñuy sant bu baax sunu xaritu bopp muy Cheikh Ibrahima Pouy dafa jàpp ci bis bi ak si daara ji ci zahir ak ci baatin su ma nee zahir mooy li ñuy gis bu conférence bi jotee ñu gis que bu xasaanee ñëw ba toog du fa jóge ba conférence bi jeex di ko organiser ba mbir mi lépp jaar yoon ak beneen boo xam ne kenn mënu koo tudd muy ni muy jàppee ci daara ji ci alalam ci xel mu rafetam
ci léppam bëggul lu dul daara ji jag kon moom tamit ñi ngi koy sant boo xam ne am na tàmbali waaye amulub yem ñu koy ñaanal moo xam li mu bëgg yal na ko yàlla defaral lépp lu mu ragal sunu borom dàqal ko kontaan nañu daal si moom bu baax a baax moom Cheikh Ibrahima Pouye kontaan nañ si yow bu baax a baax ñiy sant tamit bu baax soxna Ndey Faatu Kan ñu gën ko xam ci yaayu daara moom tamit ku jàpp ci bis bi lool ku jàpp tamit ci daara ji lool koo xamante ni jàpp gi mu si jàpp yàlla rek tax damay faral wax ni buñ doon concours maanaam yaayu daara ngir ci jàpp ak gëm li muy def dama ni man maay jël pay ngir moom ni mu wuyoo maanaam turam muy yaayu daara da ci xalaat bu rafet di ci jàpp ci bépp côté rawatina bis bi nga xamante ne moom lañ taxawaloon kon tamit ñi ngi koy sant bu baax ak waa këram tamit jàppale ko tamit ci loolu tamit baax ñu ngi leen di sant tamit bu baax ñuy sant tamit bu baax Serigne Mansour Fall ñu gën ko xam moom tamit si baayu daara ku am xalaat yu rafet koo xamante ni lim lay wax moom moo nekk ci biiram di jàpp ci mbir mi bu baax a baax rawatina bis bi nga xamante ni bu dëgmalee day bàyyi ay yitteem yépp ngir bis bi mën a jag moo tamit li tax tamit ñu def ko baayu daara ñi ngi koy seedeel àdduna mate na ko ku ci jàmbaar loolu moom tamit ñu ngi koy ñaanal tamit bu baax a baax ñoo ngi sant tamit bu baax waa kër Mbay Jóob ñu gën si ràññee Sëriñ Xasan Jóob ndax tey daara ja dañuy jàng guddi waaye courant ba nga xamante ni moom lay xale yi di mën a xoole bay jàng seen bind yi ñoom ñoo ñu ko joxuñu ko ba pare ti yàlla rek tax heure bu nu neexee la ñuy nekk foofu di taal courant bi kon ñun tam ñu ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal yal na sunu borom yombal seen mbir yal na leen alquran fay si daraja yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàttal daal képp koo xamante ni jigéen nga te indi sa doom sa daara ja ñoo ngi lay sant bu baax képp tamit koo xamante ni indi nga sa doom sa daara ja te ngay góor ñu ngi lay sant bu baax di leen di ñaanal jàmm ak fan wu gudd ak wér yéen tamit ngeen ñaanal nu ba li nga xamante ne moom la ñu yoon sunu borom jàppale nu ba nu yeggale ka fu maanaam fu kawe suñu jort ñu ñaan dem sunu bis bi ñuy taxawal saa bu ñëwee rek yal na ka barke màggal Tuuba dal nga xamante ne màggal Tuuba lu ñëw rek day gën a neex la ca topp yal na dal sunu daara ji ñi ngi sant di gërëm ñëpp dina wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.